c'est ami internaute de Sunu Média TV ñi ngi amaan mbégte ak bànneex di ñëw fii nii yëmbal route de Boune quartier Ablaye Diop ginnaaw bañ leen ziyaaree ci korite gi di leen baalu àq te di leen baal àq ñi ngi amaan mbégte ñëw fii nii di dalal suñu benn jëwriñ ñu koy wax Bachir Afia artiste peintre renommé national ñu ngi koy dalal fii nii waa Sunu Média à travers ma voix yéen wax bu leen fàtte mukk laal cloche de notification bi di am actualité à temps réel bi leen wax tamit bu leen mukk di fàtte partager lien yi Fall Yaram ñu ngi lay ziar. magal naa la ziar bu wér a wér alhamdulilah. waaw di lay baaluwaat àq ci korité bi ñu jóge di lay ziaraat bu baax di lay wax nga présenté wu téléspectateur Sunu Média yi. alhamdulilah ñooy sant yàlla bu baax a baax di la nuyu yow abo Sindidi di la ziar bu baax a baax di nuyu soxna Ndeye Faye di nuyu sama sëriñ bon Seydina di nuyu àdduna bi yëpp alhamdulilah man nag Bachirou Afia la jaamu Serigne Touba nekk taalibe bi gën a tuuti si taalibe yi Serigne Touba yi nekk taalibe bi gën a xeebu waaw may kontaan nag si dalal bi ngeen ma dalal. waaw ginnaaw bi nga nuyoo présenté wu ñooy laaj Bachir Afia tur bi fan la jógee. waaw Bachirou Afia moom waaw man moom Serigne Bachirou laa daan dégg waaw mais nag wala Bas mais Bachirou Afia bi moom dama mos a gént Serigne Afia Mbacke du Serigne Fallou. waaw daanaka ma nekkoon ci ay xat-xat lool après ma gént Serigne Afia Mbacke. waaw depuis boobu nag ba tey laa naan daleen ma woowee Bachirou Afia. ba Afia boobu continué daal. waaw foofu la tur bi jógee. mën nañ xam la moo la dugal ci peinture bi dessin bi autant pour moi la moo la ci dugal la moo la motivé ak inspiration fan la jógee. waaw dessin moom wax dëgg yàlla man sax xaw ma exact waaw lu ma ci dugal 100% mais am na daal loo xam ne lu ma sentir la daal ci mbiru Sëñ Touba. ndax dama nekkoon Mali xam nga wax naa la maa métier. waaw mais dama nekkoon Mali tamit affaire yi dëgër màggal boobu noonu sama yaay toog ma ñëwal ma ñibbisi bi ma ñibbisee tak moom waaw dama mel naa lu ma gént Macky Sall. waaw Macky Sall di ma jaayloo bon ci gént gi. waaw bi ma géntee loolu nag am daal ay affaire yu bëree bëri yu dox daal ci gént gi yu ma jàpp nag. léegi nag màggal googu noonu fi ma géntoon Macky Sall di ma fa jaayloo bon. ma gis fa Sëñ Touba. waaw gis fa Sëñ Touba. ak ku may nuru maam Cheikh Ibrahima Fall. léegi nag loolu du gént du lu ma teg suma bët la jëxëran man ak sama ñaari xarit mu Thiam ak Moussa Diouf te màggal boobu sax man maa leen yóbbu maa leen ne kaay leen dem ndaam ke Sëñ Fallou Fall borom ndaam àjjana waaw ñu toog foofu loolu foofu laa ko dundee léegi nag affaire bi bàyyil ma lu mel ni daal aal quoi ma diis wër na alxuraan jour ba mën naa la ne dox naa Touba yëpp sax te yëguma ko waaw léegi nag après sama gars yi ma àndaloon ma ne leen dem leen man après naa lii daal naa leen dab waaw commencé nag di yëg Serigne Touba daal bu baax a baax. donc mën nañ wax que ni dessin bi ci gént la dikkee. waaw ci gént la ma dikkee moom. waaw daanaa jël nag lu mel ni ay papier di dessin ay jëmmu ay di dessin mais Serigne Touba moom daanaka daf ma won boppam daal. waaw daf ma won boppam loo xam ne ci lu dul ay gént. waaw lu ma teg suma bët tamit. jëxran waaw. léegi loolu moo lay inspiré ci nga gën ci sóobu. parce que ñi ngi wax ne métier bi 2017 nga ci gën a commencé. waaw li ma ci gën a soob moom mooy man dama awma lu ma gën a Sëñ Touba. waaw bëgguma tamit lu dul Sëñ Touba. Sëñ Touba nag mooy lépp lu baax. lépp lu baax rek Sëñ Touba nga ca biir. waaw te yàlla tamit dafa yaatu yàlla ay géej la goo xam ne kenn mënu ko jeexal. te loo xeeji tamit yàlla làq la ay yëf. donte ne ñun sax li ñu def dañ naan jeeg li wax ji bari na commentaire yi bari na mais ku dee rek xam yàlla. waaw adduna tamit mënoo xam lu la yàlla yëgalul. man li ma yàlla yëgal rek laay mën di yëg. waaw man nag damay sant yàlla suñu borom mi ma yëgal jëmmi Sëñ Touba. ma mel ni dama koy janeer. ba koy bay def sax ba nit ñi naan sax xaw naa nuroolu loolu dama ciy sant yàlla. waaw loolu nag moom du sama man. ndimbalu yàlla la ma koy sant yàlla suñu borom la. waaw yàlla ne sant yàgg. amiin ba tey dessin bi. nekk loo xam ne ci lañ la gën a xamee. waaw mu lay yóbbu fépp ci Sénégal. dëgg la fépp fu la gars yi soxla. dëgg la ci gis sa bopp. dëgg la waaw léegi ñu ngi lay ñaan. ñun téléspectateur Sunu Média. nga defal ñu benn démonstration à travers ci miir yi. waaw ñaari dessin yoo ñuy baaxee. waaw loolu tamit mën na nekk man moom
lépp bu ma tëddoon sax di nelaw boo ma yeeyee dessin loo ma sëñ Tuubaa ma génneel la ko. waaw loolu moom sëñ Tuubaa may na ma lool te awma ci benn sikki sàkka. waaw te tamit rusuma taxaw fenn dessin sëñ Tuubaa. rusuma sol yére bi gën a cher jël këriñ def sama poos. te këriñ nag dafa am ay secret yu si nekk. ndax cere amul lekk bu ko gën a màgg. cere bi ñu lekk amul lekk bu ko gën a màgg. mais cere sax boo bañee mu yàqu da ngay jël këriñ teg si kaw. ah loolu moom boroom xam-xam yi war nañ ci xalaat wax ci. waaw pour ñu xamul daal. yaa tax ba xolam ba dootul fuure yaa tax mu sànni yotu buure foofu yotu ngëm di laaj pexeen soxna dama faal Cheikh Modou Menda Faal mooy samam daala Modou Menda Faal mooy baayame Cheikh Ibra Faal mooy samam maami Serigne Mor Faal Cheikh Abdoulaye mooy sa maame waaye Cheikh Ibra Fall mooy sa maam Cheikh Mor Fall nii rek ngay mën a mel Fall ndax Cheikh Ibra Fall mooy sa maam Cheikhul Khadim mooy sa maam Serigne Touba yow Cheikhul Khadim Modou Mbacké moom baare ñun moo sunu wasila Serigne Touba yow Khayru Khadimay Modou Mbacké moom baare wasila mami Serigne Galas Kaltoome waaw jërëjëf ginnaaw ba ñu dessiné ñaari dessin yu rafet yi benn Serigne Touba ak benn Cheikh Fall ñu gis nga def ci signature yi Bamba mos xam la mooy vrai sens Bamba mos xam. vrai sens Bamba mos xam dama mos a dessin fii Géejawaay. marché bu bees côté marché bu bees yàgg na nag. waaw temps yii nag daanaka mën naa leen damay débuté ci dessin bi. waaw dama daan dessin ñaari jëmm yi rek dem du ma ci bind dara. waaw benn jour benn tout tànk waaw du mag sax tout tànk la de 3 ans daal motul 4 ans daal ma dessin bay dem nii rek bari nay nit rek mu ne ma yow defoo ci sëñ Touba bindoo ci sëñ Touba bind ci sëñ Bamba barki alxuraan ma dëpp bind ci sëriñ Bamba mos xam waaw sëñ Bamba mos xam léegi nag affaire boobu tamit xam nga marqué ma quoi mënatuma dessin te bindu ma ci jërëjëf sëriñ Touba wala ma bind ci sëñ Bamba mos xam parce que tamit sëñ Bamba boo ko musul mënoo ko xam sëñ Touba boo ko dundul mënoo ko xam waaw sëñ Touba boo ko yëgul mënoo ko xam te moom sax nee na du ku may du ku ñuy xam waaw ñett ñi ko xam yaakaar naa duñ ko wax ba mukk yàlla suñu borom mi ko sàkk yonent bi tax ñu sàkk ko ak murid bu ñu yor ci bàmmeel ñooñ moom kenn ñun amagul chance dégg ñooñ ñuy wax waaw kon nag ñun lépp lu ñëw ci ñun ñu ñuy tudd di tudd sëñ Touba rek ci lu baax dañ koy santewaat yàlla suñu borom waaw dañ koy sant mën nañ la laaj que ni dessin bi bu njëkkoon ba nga ciy dugg da nga ci amoon ndigal nga dugg ci nga dem ba ci biir signature bi tamit ñëwaat muy Bamba mos xam bi donc ci dessin yi ci ngay dund sëriñ bi on peut dire. man moom ci dessin dama ci dund sëriñ Touba moom wax dëgg yàlla waaw fu ñuy jàngee tamit jàng yi day dugg ci man ci bu baax a baax dama ci dund sëriñ Touba bu ma gisee ay xale tout temps yu bari sax dama ci gis sëriñ Touba ndax dama dégg ne sëriñ Touba sax ñi mu daan seet si njaareem suñu dëkk ba maa ngi profité sax di la nuyu au passage waa njaareem parce que ñun waa njaareem lañ kër Cheikh Ibra Fall ñun quartier bi ñu nekk sax maam Serap Fall moo ko rëdd tuddee ko kër Cheikh Ibra Fall kon ñun kenn gënuñoo bëgg maam Serap Fall kenn gënuñoo dund maam Serap Fall ñun dañoo dëkk ak maam Serap Fall siyaare Cheikh borom digal waaw dégg naa sëñ Touba bu nekkaan njaareem daanaka bu nekkee ci kees gi rek ba ngay dégg ay yëngatu daana nekk ki tout tànk ku leen bëggoon la ay tout tànk waaw Serigne Saliou tamit gis nga ni meloon ak tout tànk yi waaw moo tax tamit xam nga man damay dund sëñ Touba ci ay tout tànk mën naa yor 5000 sax jël lépp jëndale ko ay tout tànk di jëmmu yàlla ji wax man tout tànk moom dama ci roy sëñ Touba daal tamit côté boobu tawfeex la waaw yal na yàlla mottali amiin ba tey Bassir Afia mën nañ xam dessin bi lan nga ci dund loo xam ne moo la ci gën a metti bu sañoon doo ko dundaat waaw li ma ci dund lu gën a metti man des fois dama koy def fenn ñu ne ma dindil ba mu set des fois dama koy def fenn ñu yëkkati xaal bu bari jox ma des fois dama koy def ay mbàkke di bëgg mbàkke alxuraan des fois dama koy def ay paaleen di bëgg des fois dama koy def ñu dul murit di bëgg
des fois chrétien di bëgg barke alxuraan des fois tamit ma def ko ba pare li ma ci gën a metti nag mooy benn jour ma saa ko def am ku ñëw ne ma def loo ma magam ñëw dóor ko sama kanam oh bis boobu moom bàyyi am naa lu ma loolu mooy metti li trop ci dund loo xam ne da la ci gën a metti la te ma metti sax lan ngay wax donc ñu ko bëgg a def wala ñu koy jàng lan nga leen ciy conseil waaw di leen ñaanal yàlla leen ci yàlla suñu borom dimbale waaw yàlla musal ñu ci bët bu bon parce que bët bu bon tamit dafa am làmmiñ bu bon dafa am amiin yàlla musal ñu ci loolu yooyu yëpp parce que tamit Sëñ Tuubaa boo ànd ak moom doo ragal dara Sëñ Tuubaa boo ànd ak moom moo lay teel boppam man moom dee bu ñëwoon tey sax pare naa parce que yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti man damay bàyyi xel dee te tamit damay ñaan yàlla tamit waaw fépp fu ñu mën di nekk rek yàlla nañ fay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci façon bu mën di doon ndax Sëñ Tuubaa rek moo jar a liggéeyal waaw bu nekkoon Bassir Afia artiste peintre fii ci sunu média ñu leen di wax bu leen fàtte mu ko abonné laal cloche de notification dem actualité à temps réel. mu nekkoon première partie bi li ñu leen jëlaloon ak Bassir Afia l'artiste peintre ginnaaw moom homme 12 métiers la ñu ngi dem atelier bi nga xam ne moom ñu ngi fay servir en tant que réparateur de machine à coudre ñu leen di jox dig daje léegi ak beneen activité. ba tey ak Bassir Afia artiste peintre l'incontournable le talentueux ginnaaw ba mu ñu wonee ay talent ci wàllum peinture ñu ngi ñëwaat fii ci daluwaayam ci atelier bi comme li ñuy wax rek góor yàlla bu ci nekk da ngay jàpp ci ñaari métier ba ñett parce que bu bii doxul bii dox waaw ñu ngi lay ziarat bu baax bas abo maa ngi lay magal tey di la ziarat bu baax a baax waa di ziare nag Sëñ Muntaxa Mbàkke di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool ànd ak wér moom lañ waroon sax jiital ci lépp mais xel matul quoi di ñaanal suñu am na Modou Mbenda yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa diine kilifa aada waaw ba tey moom waa ñun moom daanaka ci lii lañuy ëpp lu ñu yëngu ndax machine moom mooy suñu métier sax biñu jàng ay ati at mooy li nga wax rek góor yàlla moom wala Baay Faal moom du yem ci benn métier loolu la quoi waaw ginnaaw dañ lay gis ngay yëngu ci dessin bi di yëngu tamit ci sa métier moom maanaam mooy réparer ay machine à coudre ñu lay laaj ñaari métier nan nga koy mën a cumuler maanaam nan nga koy mën a boole waaw sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax mais daal ñaari métier tamit ni ñu koy boole mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom boobu moom à part la boobu moom duñ ci fayeku kenn wax dëgg yàlla boobu moom dañ koy def rek di jëm Sëñ Tuubaa même nit bu ñu woowee fu sori liggéeyal na nit bu ne mu ñuy woo di ñu yóbbu fu ne ci àdduna ci Sénégal mais tamit musuñu ne ko jox ñu temps ñu defaral Sëñ Tuubaa moom kay mooy danaan ñaata ngay defaral ñu ne ko ah yow seetal loo joxe mais bii moom machine yi moom wax dëgg yàlla dañ ciy liggéey di ci fayeku parce que mooy suñu métier bi nga xam ne moom lañ jàng di ci yaakaar sutura xam nga yaakaaroon kenn ku dul yàlla ak tamit wërsëg ñuy wërsëgal ci machine yi nii waaw comme li ñuy wax rek ginnaaw sa wërsëg da nga koy wékk ci machine dessin bi da nga koy def rek te yàlla ak sëriñ bi tax parce que nee nga ci nga ci sentir sëriñ bi ci ngay gën a sentir ne yaa ngi liggéeyal ku tedd ki waaw ñu lay laaj est-ce que benn saa ci sa métier doo ci tay la nit koo war a liggéeyal wala koo joxante rendez-vous nga ne ko bis temps boo ñëwee naa la jox nga topp dessin ba jox ko mu su ci am problème des fois moom damay jànkonteeg yu mel noonu surtout moment événement comme yi génn waaw wala moment événement nga xam ne teer yi dañu xaw a pressé quoi mais tamit liggéeyal Sëñ Tuubaa moom yemale ma ko dara des fois ma engagé machine fii sax dama ko fi teg dem dessin ñëwaat xam nga continuer liggéey bi daal maam yàlla mën na too daal dessin liggéey bi nii quoi moo tax des fois tamit dina xaw a compliqué tuuti mu boole ñaari mais sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax ñoom ñaar ba moo ci gën a fay nit ki waaw man moom dessin bi sax li may wax dëgg yàlla métier bi mayu ma loolu parce que des fois nit woo ma may ma xaalis xam nga des fois tamit xam nga nit woo ma ne ma kaay liggéeyal ma lii voilà wala nit woo la connaissance bi rek dafa dàq lépp wax dëgg yàlla waaw te bii moom wax dëgg mooy sama métier yëpp mooy sama métier mais bee li may sax bii duma ko may waaw ndax bii moom soxla naa ay moyen dëgg mais moyen yooyu sax yàlla dénk gu ma ko mais saa bu ma xëyee rek dinaa ñëw toog parce que bëgguma toog bëgguma tamit ñu may reetaan te bëgg naa tamit bu sëriñ bi soxlaa wala sama yaay soxla wala xam nga sama mag ma yëkkati fajal ko loolu moo tax du ma mën a xëy toog damay ñëw xëy liggéey comme ñëpp rek nga bàddil ko ci métier bi waaw fayee ko wala fajee ci soxla yi waaw parce que métier loolu daanaka moo tax ñuy liggéey ñun suñu famille ñoo tax ñuy liggéey wala tamit suñu mbokki jullit wala liggéey pour suñu bopp mais bu doon suñu bopp ak suñu bopp kese sax duñu jaral yenn yi mais daal nañ taxale comme ñëpp rek ndax àdduna bi moom taxale daal ba loo ciy fekk la si man loolu laa gëm daal wax dëgg yàlla waaw yàlla na yàlla mottali ba tey liggéey bi ak xat-xatu jamono yi ba tey
est-ce que mi ngi lay fay comme ni la dessin bi di fay. waaw métier bi moom daanaka moom àdduna bi moom li fi nekk ñëpp xam nañ ko takale rek ak sutura yàlla waaw daanaka sutura yàlla nag mooy lépp waaw ñun moom bu ñu xëyee bu ñu yàlla wërsëgal bu ñu amee 100 francs jël bu ñu amee 1000 francs bu ñu amee 5000 lu ñëw daal ñu sant yàlla xam ne lii la yàlla dogal waaw mais daal duñ ko sàcc duñ ko feni bu ñu xëyee dañuy ñëw ubbi xam nga loolu daal sutura yàlla la daal te ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. léegi comme nataal yi ngay dessiné ci miir yi métier bi da nga ko jàng wala tamit dafa ñëw rek don la boo xam ne da nga ko def wala da nga ko doon. waaw loolu moom wax dëgg yàlla mën naa ne la lu ma sëñ Tuubaa defal la lu may liggéeyal tamit Sëriñ Tuubaa la te man tamit xeebuma ko rusuma taxaw fenn dessin sëñ Tuubaa loolu moom dama koy dessin sax sama xol de sedd comme glace barki Sëriñ Tuubaa sans xaalis sans dara kenn fayuma ci dara waaye yaakaaruma tamit kenn yëkkati dara jox ma mais nag lu ñëw man dama koy sant Sëriñ Tuubaa xam ne mbiram moom noonu la mais liggéey ma ko ngir nit fay ma wala kenn fayuma weer kenn jëndaluma kenn defaluma dara mais dama koy def ngir jëmmu sëñ Tuubaa ndax yàlla moo am fay te sëñ Tuubaa ñun soxlaatuñ mu fay ndax sëñ Tuubaa ba mu taxawee ci géej ga julli ngir xeet bi mucc rek wala def waxtu yàlla bi foofu la fayee bépp murit waaw nit warul toppee sëñ Tuubaa xaalis wala àdduna ñun dañu war a topp sëñ Tuubaa ngir sëñ Tuubaa daf ñu defal loo xam ne ñun fay nañu ba pare ñun kay ñoo war a sagal sëñ Tuubaa waaw ñun ñoo war a dem di participer ci liggéeyal sëñ Tuubaa di dimbale nit ñi di tabax ay hôpitaux di tabax ay juma di dimbale miskin yi ñun loolu rek lañ mën a def liggéeyal sëñ Tuubaa te liggéeyal sëñ Tuubaa dëgg mooy liggéeyal yàlla waaw ñun daal ci kaw loolu waaw Basir est-ce que moom mi ngi wàcc wala mi ngi pare wala bokk na ci ay projet am waaw defar galerie waaw wala def foire boo xam ne day dem exposer tableau yi muy liggéey waaw lépp lu mu ci am dëgg la mu delloo ko sëriñ bi waaw loolu moom maa ngi koy bëgg bu baax wane lu may sëñ Tuubaa defal daal sama biir jëmmu te mu bëgg ko exploité mais yàlla dogalagul kàttanu zaahir bi wala tamit li ma ko bëggee dëgg jekkoo gu ma noonu ci àdduna ginnaaw yàlla liggéey bi bu ma ci amoon lu mu bëgg dëgg dama moo seen dama ci am li ma bëgg dem def ci ay tableau def foire boo xam ne nii xama rek du ma ne sax national mais international laay wax invité ci yeneen sama morom yeneen i artistes xama yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu dessin loolu tamit wax dëgg yàlla bu ma amoon moyen ni dëgg noonu laay def te tamit bépp xewal bu ma ci am ñaan naa yàlla defaat ko ci yoonu sëñ Tuubaa bi tànk sëñ Tuubaa rek sottiwaat sëñ Tuubaa daal waaw ndax loolu daal la ñuy tàggat daal wax dëgg yàlla comme Basir mi ngi xalaat internationaliser métier dëgg la exporter dessin bi yóbbu ko ci yeneen partie du monde ci santar Serigne Touba ba tey mu nekkoon sa métier machine à coudre sànq ñu ngi doon wax bi benn Baye Fall bu la doon woo pour nga ñëw réparer ko dëgg la waaw bi ñu jógee après ñu dem tamit toppaat la ñu xool réparer parce que daanaka bégal ngañ ci dessin waaw yóbbu nga ñu ci yeneen dimension yoo xam ne mooy loolu dëgg la léegi ñu xool tamit nag machine à coudre bi naka nga ci mënee waaw maanaam machine à coudre moom mën naa la sax li ma ci yàlla may tamit kawe na ci man wax dëgg yàlla ndax ki ma jàngal mu métier maa ngi koy nuyuwaale sax au passage sëñ Modou Diouf Medina waaw 13 angle 18 ak suñu patron Jacques Touré ñu waa Medina jàngal ñu métier bi ba fu ñu dem sax métier bi dañu sagal kon tamit faaw ñu sant suñu patron yooyu wax dëgg yàlla waaw léegi nag métier bi moom man yàlla may na ma ci daanaa xool sax pièce boobu pièces yi sax bareegul noonu xool pièce defar ko te loolu moom ñi ma xam dëgg sax xam nañ li may wax nii waaw mais daal lépp lu ñëw rek nañ ko sant yàlla xam ne lii la yàlla dogal daal waaw avant ñu buur suñu plateau ñu doon bàyyi nga nuyu saafonte say am di jàmm waaw ñu doog a yëkkati jotaay ko beneen incha allah waaw su may àndi jàmm moom maa ngi sant ñëpp rawatina nag waaw man Ndeye Faye moom mi si jàpp ba lii ñu koy ziar bu baax Ndeye Faye waaw yow tamit Abba nit ku baax nga wax dëgg yàlla ak Seydina ngeen jàpp ci ba affaire yi xam nga sotti nii moom loolu dañ koy sant yàlla wax dëgg yàlla yéen ñoom ku santul nit doo sant yàlla tamit mais seen taxawaay rafet na ñuy ñaan tamit lu baax rek lañ ci jublu ak xam nga may soññaan nag sama mbokk jeunes yi ñu góorgóorlu xam nga ci ma jàpp seen parents yi bu ci am liggéey nga jàpp ko ndax àdduna bi moom boo yaakaaree ndimbal ci kenn rek doo liggéey da nga war a liggéey ba lépp fekk la ci waaw ñun moom ñi ngi suñu ruq rek di liggéey duñu xeeb benn métier waaw di ñaanal àdduna yëpp yàlla na yàlla doolu jàmm fépp ci àdduna bi ku am naqar yàlla na ko yàlla teggi ñi ci hôpitaux yi xam nga ñi ci kaso yi xam nga suñu mbokk jullit yi nekk ci njàqare yàlla na leen yàlla dimbale teggil leen ko waaw alhamdulilah daal alhamdulilah alhamdulilah léegi ginnaaw nga yëngu ci peinture di yëngu ba tey ci réparer machine ñu wax yan adresse wala yan numéro lañ la mënoon la suñu yeneen mbokk yi mën a jotee au cas buñ la soxlaa waaw ku ma soxla ci wàllu peinture wala ci wàllu defar machine wala soxla machine xam nga ma woo ci 76 263 55 91 waaw beneen numéro bi 78
425 82 59 boobu am na WhatsApp waaw am na daal yu bari yu ma mën a jotee quoi. wala ku la jotul tamit mu ñëw a déplacé wu ba marché Sëñ Fallou. waaw ku ma fii ci route de Boune. waaw tableau Khadim marché Sëñ Fallou en face station bi nekk Boune rek maa ngi foofu. alhamdulilah. waaw alhamdulilah. mu nekkoon li gënoon yaatu li leen jëlaloon route de Boune ci Basir Afia l'artiste peintre ci ba tey mu ñu àndaatoon ak moom ci marché Sëñ Fallou ci atelier bi ñuy di réparer machine à coudre yi mu nekk Baye Fall góor yàlla xam ne macha allah yàlla am na lu mu def ci moom ñu ngi ñaan jotaay bañ a yem ci tey leen wax tamit bu leen fàtte mukk laal cloche de notification di am actualité à temps réel cant ak ngërëm ñëwal na leen jërëjëf.